salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu bokk yëpp di leen baalu àq te di leen baalu àq tey ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaan Cheikh Mahamadou Mountakha Bassir mu yàgg fi loolu te wér comme ni ñu ko baaxoo defee di leen wax ne nag géej gi am na ak nammante gi yëpp dëgg la géej gi am na waaye nag liggéey bi ak xat-xat yi rek la woon waaye du dara jàmm rek ginnaaw bi ñu ngi leen di leeral ne leen am na ci liggéey bu ñu nekk boo xam ne mooy comme nañu ko xam bu sottee rek dana leen ci seen liggéey bopp lañ ne boo xam ne bu sottee rek dana leen gën a jege ngeen gën a jege seen mbir ba saa bu leen neexee lu ngeen ci bëgg a saytu wala ngeen bëgg ko caa xam da ngeen ko xam ci condition leer yu ànd ak yàqin tey nag damaa ñëw ci menn ponk boo xam ne moo ma tax a jóg ndax xam naa ne géej gi yàgg na waaye mënu ma caa ñàkk a wax muy assainissement bi ak inondation boobu am Touba ñu bëgg koo layal te man du ma ci d'accord ndax li tax mooy moom Abdoulaye fii même pas 2 mois ci ginnaaw ñoo fi indi directeur ONAS moom ak ñaari adjoint commission ki yore commission communication bi ak ki yore santé biñ ko fi indi def seeni lobby dafi tàppale ba def am mobilisation bu mag yóbbu ko fu nañu yóbbu ko fa ci dëkk bi wan ko li fi nekk lépp tamit problème dëgg la waaye bañ ko defee pare doxewuñ ci noonu ndax bañ noppee la njëkk a def mooy dañ bassin bi nekk Daaru Marnaan bi nekk Kër Ñang la ñuy jël yóbbu ko Daaru Rahman mu jàll ba Pëfti ak bilaa ba ak tiwoo yaag lépp bañ ko defee ba pare daal di ñëw Pëfti nag am espace bu ñu fa wax ne fii la ñuy def ndox mi ba ñëpp ñu accepté ko espace boobee tey dédommagement boobu dañ ne dédommagé xaalis bi te ñoom dañ ne waa dëkk boobee Sëñ Muntaxa ko soxla kon kenn du dédommagé kenn te xaalis boobu jox nañ leen ko te am naa ci yàqin ju leer na xaalis boobu dugg na ci loxol ñett ñooñu yor commune bi monsieur le maire ak ñaari adjoint yooyu xaalis baa ngi seen loxo génnut léerut ba fii may wax ak yow kon buñ ne sëñ bee ko soxla sëñ bu ko soxlaa it état moom li mu war a def na ko ndax dédommagé na leen muy ONAS ñaareel ba ci des mooy ñoom biñ defee loolu ba pare suuf sañ fay wëlbati ko waat ñu jëlaat suuf sa wëlbati ko waat di ko jaay charge 7500 camions yi di ko jaay 20 et quelques mille ci dëkk bi ñoom war nañoo mën a rus loolu te defuñu dara paf di ba ko waa paf di yégee mën a ñëw di mars ñoom seen jëm bopp ñoo wëlbati ko waat karkara leen maire woo leen ba ñëw mu naan leen maa ngi yéen a bokk maam ak maay seen nijaay ak maay seen yi toog leen déglu ma ba addunay tukki du leen wax lu leer lu ngeen mën a jàpp juróomi at yàlla kooko toog du la déglu ba dernier moment soo ko ne déglu ma da ngay wax lu la neex ket waaye dëkk bépp ci déglu la lañ toll sa déglu ma jooju moom juróomi at yëpp moom nga nekkee ci dëkk bi waaye réussirul fi dara kon ma jàpp ne lu mel noonu su amee ñun ñëpp ñu teg seen bët ngeen wëlbati ko waat Daaru Marnaan gii barki dem moo njaay ak coow la fa am ak jafe-jafe yañ leen yóbbi te lépp ma xam li ko waral ndax ca départ ba daaw ak daaw jéeg yëpp fii maa ngi moom ànd nañ tànk ak tànk li may wax bakkan lay laaj ak commandant sapeur pompier bi ak commissaire Jara bi fi nekkoon ak Moudou Mbacke Fall ancien Moudou Mbacke Fall adjoint mu nekkoon sous-préfet bu Mbacke ñu taxaw ak commission bu jóge ONAS ñu taxaw foofu booba la ñuy diagnostiquer dëkk bi pour xool ndox mi lu ko fi mën a saafara ca jamono yooyu la suñ Moudou Kara yabaloon ndawaam ñooñee biñ ñëwee taxaw ñu xool ko moom ci boppam moo ne lii buñ ko defalee ay regard ci askan wi lay wersi te day dugg ci kër yi te looloo gën a doon jiyee fop ndax day yàqal askan wi te fii mu nekk nii bu fi nekkee liñ ko fi mën a jëlee mooy ñu defal ko ay fonds perdu ñu ne loolu du yomb ndax lii dafa bari ñu ne kon niñ mën a def mooy defal ko ay raccordé ko ay tiwo mu dugg ci assainissement bi di mën a say wersi foofu di dem ci yoonu perdu ndax ndox mi dafa bari ñu ne kon loolu du liggéey bu mën a gaaw du liggéey buñ mën a profité kon faawu état ciy jàpp kon loolu liñ mën a def mooy def procédure boo xam ne dañ koy def état de continuité ñu ne d'accord looloo taxoon mu yeex bi ngeen ko defee ba pare wëlbatikuwaat ma xëy dégg ñu ne dagg nañ ko def ko ab canal ngir lan station ba fa nekk ki ko moom 3 mois yi di jaay station boobu ñi ngi lay wax ne yow sa bopp dégg nañ ñu ne ñi ngi koy gëstu nag buñ ci amee profil leer nañ dañ ko ne fàng ci rajo ne actionnaire nga ci wala bokk am na ku la jege ku ci bokk koo xam ne ci sa part de responsabilité la ci bokk kon bu ngeen ko daggee dugal ko ci askan wi mu demee nii ñu fàtt ko ñu xëy di leen jaay doole yéen a ko tey ku ne sa responsabilité nekk ci da ngaa wax lu la neex parce que yaa bind décret bi tax loolu maanaam te yaa joxe autorisation bu tax ñu mën a dagg tali route nationale numéro 1 ndox mu toll noonu dugal ko ci biir askan wi nga ne yëguma ko loolu moom tegul maanaam wala boog mooy kon sa ñàkk xam-xam gi may waxat ak ñàkk liggéey waaye loolu moom yaa ko def mu leer naan ci askan wi ma jàpp ne kon loolu bu amee nga gis commune bi ni muy doxee nga xool commune bi ci boppam yow sa bopp yaa ko tabax yaa gañe woon entreprise bi ko yow yaa ko gañe tabax ko ci jamono yi sëñ Saliou ay kilifa def ci intervention ñu jox la ko nga tabax ko bi nga ko tabaxee ba pare yow ci sa bopp ñetti at yi yow mënoo am climatiseur installation commune bi baaxul ba fan yee ci ginnaaw lu fi mujj a tàkk jàppit te loolu mënoo koo réparer parce que ci installation ba la ku def loolu nag te tey ko xam ko ndax xalaatoo woon ne commune bi dana mujj ci say loxo moo tax ba ngeen koy def nit ki lu muy def da ko war a sàmm te yàlla tax ba ngeen ko defee ba pare wëlbati ko waat kon tey bu bëkkee commune bi indoon na ba ci buntu bi kenn mu amut foo jaar ñu bëgg koo layal loolu du ma ci d'accord parce que yaa nekkoon ingénieur bi yaa ko tabax am ngay ingénieur am ngay architecte am nga lépp jumtuwaay yi ñu war a am yëpp am nga ko soo ko xoolee tabaxee ko noonu tey ba mu am problème ndox foofu mënoon ngeen ko liggéey beneen liggéeyeen wudut noonu ndax bu ngeen ko liggéeyoon ba mu jóg ndox du fa dugg te loolu yaa ko gën a xam kon li nga liggéey rek moo këpp waat ci sa kaw tey kon nañ bàyyi jaaxaani
foofu nag ñuy wax ci station Daaru Xudoos boobu nga xam ne ñaari camion vidange lañ daan jël chaque alxames ci ngoon ñu wiide ko ba mu set wicc ndax li fi Sëñ Cheikh Ahmad lay daan jaar di julli ji nga xam ne jarul leen woon sax ak Sëñ Cheikh Ahmad lay li mu daj ci dëkk bi ak li mu defal Serigne Touba lépp ci dëkk bi te ñoom tey jii buñ jotee ci dëkk bi mooma nga wëlbatikuwaat fa muy jaar daw jërul leen woon sax def ay canal yu mel noonu dañ ko daan ngacc buñ ko ngaccee bu fa jaaree ajjuma julli ji vendredi samedi dimanche gi muy yenn ji kër Sëñ Touba ga bu tawoon altine ci guddi bala mu faa jógee te day alxamis ci ngoon te li ma lay wax ni ñëpp da ngeen seen bët comme nag ñoom ginnaaw yàlla suñu borom def na mu jiitu ñun yàlla na yàlla yokk leeram foofu moom ba adduna tukki dootu su ko ngacc xam naa ne moom foofu nañuy indol te it wut nañ weneen déviation boo xam ne ku bëgg a dem mën ngaa jaar te doo jaar foofu fii yi bari na problème yi bari na te lépp ñoom ñoo koy teg askan wi ba noppi bëgg a dox diggante askan wi ak Macky Sall te ñoom booy dem ci Macky Sall lu mu xalaat ci lu sew ci dëkk bi ñu waaye falal ko ba mu woyof tooy lépp lu mu bëgg a def ci dëkk bi ci lu naka sudut noonu ñu ànd ca ak moom defal ko won ginnaaw taalibe Sëñ Tuubaa yi te ay électeurs doo nga tax Macky Sall di leen dabu te électeurs yooyu mi ngi koy bëgg a ñàkk ngir ñii te moom ci boppam ñàkk na leen ndax juróomi weer lim ñu def lépp mënu ko ci réparé kon bu ñu wëlbati koo waatee mu jox leen bopp yow koo xam ne yow bi ngay falu ci maire bi ñu la jox ay carte falu la ndax listu sëñ bi nga war a jàlle jàllut nit ñi dañ ko abandonné nanguwuñ ko woote ngir contre la institution fan la parce que sëñ bee la jël fan la par décret conseil bañ àggee ci réunion ba dañ ñëwoon nañ teg kees yoonal comme ni maire yi def ñu jox la ay information ne la bis buñ ko yoonalee par voie maire doo fi fanaan nga xam ko lànk dañoo xëy takkal lam rang taxaw ne sëñ bi neen lii la bëgg kon yow xam nga ne ca départ ba xamoon nga ne lii la mën a def mooy nga gën a wane résultat waaye boo wane bu résultat xam nga ne njëkk fii la nit ñi doon xaar na xamoon nañ ne taloo dëkk bi te mënoo ko ay procès la ci dugaloon ba nga ci jógee référendum yi da nga koo ñàkk yow Macky Sall te xam nga la ko xañ parce que da ngaa ànd ak ñu nit ñi bëggut parce que taluñu dëkk bi defaruluñu dëkk bi ba nga ca jógee da ngaa walbatikuwaat mboolem élection yi fi ma sa organisé da nga koo ñàkk kon yaa war a sigg xam fi askan wi nekk muy nga jëfal leen lu wér duñ mën a teg seen baaraam parce que dañoo sonn dañoo lot ci askan wi te boo jàppee ne ñi dëkk Touba majoritaire Touba bi képp mooy Touba yaa ngi nax sa bopp Ndakaaru googu boo fi génnoon li fi nekk tey dépendre ci Touba du jeex diaspora bi boo fi génnee naka sa du noonu feneen noonu taux de suffrage bi nga am Touba nag boo ko nattee ci loolu ba tax nga xëy def noonu bisimilaay yàlla nañ ci yegg ak jàmm waaye na nga xam ne ku yàlla bind mun laa régler dëkk bi fii ak juróomi weer ku la ko wax waxu la dëgg te man moom ba soobee Sëñ Touba lii ma gis ci dëkk bi xam naa ne ba addunay tukki du régler parce que jëloo décision defal Touba dara te dangaa àgg ci dirank ñi tam ndax li Moustapha Niass wax lu leer la ku ko bañit ilaa Touba bi ci ngay jaar kon gëm nañ ne ñoom dañoo bañ Touba te Moustapha Niass li ñu waxtaanee ci seen saal yi képp la wax ci mbedd mi waxu fa leneen kon bàyyi leen xel ci loolu te ñu jàppaat dëkkub Sëñ Touba bi te defar ko te xam ne Macky Sall lii muy def nii du ko may dara du ko may da ko yàqal képp jaay doole gi ak xëllantoo gi nan jéem a masla ak nit ñi te jéem a retrouver waat jéem a xool li liggéey li avantage réew mi mu nekk ci état de continuité fi am lim fi eggale lépp Abdoulaye Wade ko fi defoon mu ñëw àggale ko ñu dogal ko ci biram moom it dafay bàyyi dara rek ay nit àggale ko mënut a wax bu du fi bàyyi dara ñu àggale ko état de continuité moom mooy am kon loolu buñ ci dee meri nit ñi wala ñu bëgg ne nit ñi ci lañ war a dépendre ba wote leen ni ngi nax seen bopp palaa yoonu yokkute ba mu defoon su ko continué woon kon lii lépp du ko dal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh